mais tey jii est-ce que mën nga ñu expliquer sa diggante ak sëñ Mansour Sy ak lan moo la gënoon a marqué ci moom lan la def si yow. waa xam nga tey ki nga njëkk a bëgganteel ci àddina danga naan ko waa man yow laa xam yow laa bëgg boo yàlla na too seen diggante jeex ba nga amaat jëkkër danga naan man mosuma bëgg maa ngi door a jàng ki ndekete man fi ma jaaroon yëpp dañ ma doon jàngal bëggante maa ngi door a bëgg loolu nag du yow rek lay dal daf lay dal ci nitu yàlla xam nga Seydi Hadji Malick man xaw ma ko dama jàngal li mu wax ci yonent bi ak li mu wax ci àddina ma xam ko bëgg ko sëñ Babacar Sy noonu mais sëñ Mansour dafa nekkoon koo xam ni man dama daan toog muy toog may wax muy wax may dégg may way mu may taaxirlu di ma déglu waaw nekkoon nit koo xam ni ku sori woon la ci man nekkoon nit koo xam ni ku sori woon la ci man bi may njëkk a dajeek moom dama ñëw fekk ko ci saalam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma am nga xasida am benn lu ma laaj ma ne ko aw ma ko mu woo benn nit. mais balaa ngay yeggali Sam est-ce que mën nga dellu si ci naka nga ko taggee woon jour bi ngeen di daje lan nga yëkkati woon. waaw. dellu si ñu dégg. ndax dama ko fekk. muy waxtaanee Cheikh na Tijani radiyallahu anhu benn 6 heures la tombeel si 18 heures xam nga moom dafa yànjoon maa ngi ko gis mu gis benn xale benn ku jigéen ci biir saal bi mi ngi ci saal bi ko yow na nga def ama ko borom kër kooku ne ko déedéet si ñaanama mu ni ko mu ges yam ci benn taalibeem ne ko tey laa la koy may kii laa lay may tey moom noonu la meloon moom sëriñ la woon nitu yàlla la woon waaye buur la woon te loolu néew na muy dajaloo ci sëriñ ma fekk muy waxtaane Cheikh na Tidiane bay wax rek wér dawal asba maa ngi nekk xale bu ndaw maa ngi naan est-ce que bu ma waxee ci kanam sëñ Mansour est-ce que man sëñ bi du ma wax dara waa ma jékki-jékki rek daal ni wér dawal asba la tajjar biza abadan innal manayla temi min mazaya wayla tajjar biza innal manayla temi min mazaya fekk dama ko sori woon mun ma ñëwul ma ñëw ci wetam toog may way xaside bi sëñ bi di ma jox xaalis boobu ci daara ji laa nekk daara ji boo amee 50 francs yow am nga 1 million léegi mu may jox xaalis bu bari ma dem jël xaalis boobu jox ko sama yaay boobu foofu nag la suñu xamante jaar may ne ci kër gi ba bis sëriñ Habib gis ma këram sëriñ Habib bi gis ma ci ëtt bi ni ma fu loo mokkal ma wax ko mu ne ma dama lay invité conférence boobu 7 ans laa mu invité ma golf sëñ Habib boole ma ak oto bi jël si ma mu ñu yóbbu ma golf bi ma ñëwee golf bi sëñ Habib di laajte saam nit ñi dañuy yaakaaroon ku mag la ñuy laaj ma ñëw boobu ma xale laa nit ñi bëri nañ dama gàtt dañ ma teg ci chaise jox ma micro may woy nit ñi moo tax man yàgg naa jooyloo nit ñi waaw loolu yàgg na may woy nit ñi di jooy am benn mère boo xam ne bi ma woyee ba pare daf ñëw sama yaay laxasu ko ni ko doomu dimbale ngir yàlla nga may ma sa doom ji ma yóbbu ko sama kër sama yaay ni ko yow yaa bëgg lu yomb dinaa la may sama doom nga yóbbu ko yar sama doom boole sa doom ak sa doom yar man dama gisaat sama loolu moom du ma ko mën boobu nag sëñ Habib ba léegi ci la ma jàppee boole ma ak papaam taxawuma def ci man yu bëree la te mi min